asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yoon bu tedd sa sam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli wér dolli dal dolli xewal si réew mi tey nag ba ñu dem congé ndax congé bi xam ngeen ñu ngi koy jël le 1er août incha allah bii ñuy jóg man muy weeru dee war a commencé waat liggéey bi mi septembre xam naa boole fukki fan ak juróom si weeru septembre dafa sori de toute façon buy jigéen nañ leen informé mais nag yóbbal bi ñu leen di bàyyil tey bala ñuy dem si garabu siddéem xam nga siddéem dafa ne garab bu yéeme ñëwoon naa si mais dama koy gën a yaatal tey mi ngi bokk si la classe des Magnoliopsida rhamnacées mooy famille bi nga xam ni fa la siddéem bokk mu riche en vitamine A vitamine B2 vitamine C am li ñuy wax ay flavonoïdes garab nag bu amee flavonoïde dafay nekk un anti-cancer un antiviral lépp luy virus daf siy baax bu dee xob bi lu yéeme la si hypertension bu amee hypertension del jël cof rek nga yëy muu ci xob bi su ko def suba ngoon dafay wàcce tension boo problème mu amul biir muy estomac muy biir buy métti muy ulcère muy gastrique lu mën a doon cofal nga yëy muucu dafay faj ñaar yooyu si kàttan yàlla moom xob bi bu dee wàllu góom la jëlal xob bi nga weer ko ba mu wow nga wal ko nekk sunguf di ko suy si góom bi dafay wér même góomu diabétique dafay faj si kàttan yàlla su fekkee ku am wàllu sëqat la muy sëqat lu sëqat si tartar muy asthme muy bronchite muy pneumopathie da nga koy boole xobu mbal xobu si dem ngëpp xobu mbal ngëpp nga boole leen infusé ko si litre ndox bu tàng segg ko litre genn wàll loxo ba mu fees litre genn wàll 1,50 bu neexee nga baxal ndox sotti ko ba nga baxal ko 5 minutes segg di ñëw par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole si kàttanu yàlla daf lay dimbali. bu dee diabète infusion nga def xob bi da ngay jël xob benn poignée nga boole ko nga haché ko def ko si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole si kàttanu yàlla dafay wér. bu dee wàllu li ñuy wax peru bët. da ngay jël drain bu tooy bi nga tëppal ko xooj ko si ndox ba mu saf si nga koy tuufoo di ko toxal si bët bi baax na si peru bët mooy lu weex loolu yi génn def tache si bët bi lu si baax a baax bu dee hépatite B nga bëgg a faj da nga koy boole xobu karasol da nga jël si xobu siddéem bi ngëpp jël si xobu karasol bi ngëpp su ko defee nga infusé ko si litre ndox ak genn wàll di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole lu si baax la sooy denc dara garab boo mën a baxal muy reen muy lu mën a doon nga koy denc bañ mu gaaw a su yàqu jëlal xobu si jéem nga bàyyi ko si biir da koy dimbali benn loxo rek du fermenté kon bu dee abcès la muy taab wala ni woon bu mën a doon tëppatawul xobu si jéem bu tooy bi taf ko si dafay daal di ñor dafay bënn si kàttanu yàlla dafay prévenir cancer soo ko dee jël lu bëri cancer mën nga sa mucc ñu ngi si def ay étude sax si côté boobu incha allah rabbi beneen bi mooy su dee palpitation xol buy tëgg wala jafe-jafe pour nelaw doom yi ngay jël nga war ko mu nekk sunguf di ko jël infusion kudd bu ndaw xaaju kaas ndox bu tàng di ko jël bala ngay tëdd dafa yombal nelaw si kàttanu yàlla dafa baax si palpitation ko xolam di tëgg lu si am solo la leneen li mooy su dee kuñ takk xala juróom-ñaari xobu si dem ngay jël def ko si ndox benn kaasu ndox jàng si faatiya juróom-ñaari fàllax juróom-ñaari naas juróom-ñaari kursi yu nga def ko si ndox mi jox ko mën a ànd sangu si dafay dindi xala ku ñu takk xala dafa riche en fer en calcium ak en phosphore kon ñi am problème mu yàq mën nañu ko jël mën nañu dimbali ñi am anémie aussi mën nañu ko jël ñu manqué deret ki koy moytu daal bon te moytu bi sax doom bi lañ wax mooy jigéen ji ëmb wala ji nàmpal ab doom bi mais mën na jël li des amul benn danger kon lii mooy seen yóbbalu vacances may waaj a dem congé nag incha allah congé bi nag ren weer ak genn wàll lay doon maanaam nañ noppal mois août bi ak xaaju weeru septembre incha allah rabbi kon képp ku soxla dara fexeel fii ak fin du mois nga jéem a ñëw lijjanti ko. bala ñuy dem yàlla dolli xéwal dolli jàmm dolli wér si réew mi dolli fi naataange